dañuy lekk te bu ñu lekkee moo koy reeral ci biir lekk boobu ñuy ñaan lekk bu nit jullit lekk yàlla ba lay ree mu àndaale sa bàkkaar yëpp dem yàlla bi nga xam ne moom ñu ngi koy sant mooy jël guddi gi def ci bëccëg ci guddi bi wa saxara sabran xamaakum lii jiri illa alayhi muslim mu def jant beeg weer yëpp di daw ba ba àddinay jeex moom rek moo mën loolu mooy ki nga xam ne nag azizul xafaar mooy ku tedd ki te mooy jéggal ko soog moom yàlla dañu wax ne man lam yaskur naas lam yaskur la man lam yaskur qalilan lam yaskur kasiiran ku dul gërëm nit du gërëm yàlla bu la yàlla defalee tool doo gërëm boo amee lu bari doo gërëm te yàlla defal ñu tool te ñu defal lu bari loo xam ne kenn amul limite bi parce que première bi gën a bari ci li yàlla defal nit li ñu yàlla defal mooy weer bi nag bu àndee jàmm boo ko defee kenn mënu koo xalaat fu mu toll parce que loo bëgg def lu baax yëkkatiwul boppam it yàllaa ko yëkkati baaxalul boppam yàllaa ko baaxal yàlla mi ko baaxal nag ku baax moo la baaxal te moo ko doole ñëpp moo ko baaxal moo gën nag moom kuy yàlla xéer ba nga dugg ci société bi yàlla dimbali nga dugg ci société bi nekk jullit gëm ko loolu mooy kiris ki nga xam ne dafa réerul mooy ki nga xam ne dafa am lu dul jeex am ngeen am jàmm waaye Mohamed duggul ci xolam yàlla duggul ci xolam kooku moom réerul kooku moom dafa ne ci àddina rek waaye dafa dee ndaxte boo déggee li yàlla wax naan wa mina naasi man yaqulu aamanna billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bi mu'miniin llaziina aamanuu wa yuhaadibuuna illaa anfusahum ñi nga xam ne ñii dañu wax ne gëm nañu yàlla waaye gëmuñu dañuy jéem a nax yàlla te ku gëm yàlla du jéem a nax yàlla ñi gëm nag dañuy jéem a nax yàlla ñooñu yunkiruuna fii quluubihim l-fasaada kallaa ba'da mu ne ñooñu ñëpp dinañu gis seen xol yi dafa feebar damay doon feebar bi leen dugal bu ko defee nag bu gënoon nga lu arrêté xatama alaa quluubihim wa maa sami'uu seen xol yooyu laa leen di rey ak seen bis bi ak seen bis bi duñ mën a gis duñu mën a dégg boobaa rek dama leen di góorgóorlu arrêté wu kon jullit moom bu léppam nekkee ci yàlla ak yonent waxtu juróom ñu di ko def foofu yàlla defal lépp bu dara parce que doo def xalaat ne yow defal loo yàlla defaloo yàlla yàlla naa ne dimbali bëgg la defal dara ndaxte yàlla dafa wax ne law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu alaa atqaa qalbi rajulin waahidin minkum lanazala zaalika fii mulki l-ibaad law anna awwalakum wa aaxirakum wa insakum wa jinnakum kaanu alaa atqaa qalbi rajulin waahidin minkum maa naqasa zaalika min mulki l-ibaad إن عرفت سلم على المسيح ونكت بينكم وراء فلا تصلوا يا عباد كلكم ضلال إلا من هديت واستغفرت أحدكم يا عباد كلكم جاع إلا من أدحمتم فاستقيموني فيكم يا عباد كلكم حار إلا من كسرتم فاستقيموا يا عباد yàlla nee na ñu teg ñu ñu àndandoon kenn ku nekk di ma jaaw ba ñu am benn soxla du ma yow bu ñu àndandoon kenn ku nekk du ko neexee du ma wàññi man yàlla du ma tooñ kon bu leen tooñante kenn ku nekk daal bu dee da nga am ne maa la modd bu dee da nga xiif maa la jox nga lekk bu dee da nga am ci ndëgg itam bu mën a tourné wu doo mën a dellu ginnaaw kon yàlla moom kenn defal ko dara nit warul toog sax di wax naan yow da nga nekkal yàlla kenn nekkal ku ne sa bopp nga nekk parce que yàlla mu wóor ba mu koy préparé ba mu matee ba pare ci la soxla rek moom kenn fekk ba muy préparé boppam ndax yàlla amul ndey amul baay amul mag amul xarit amul kenn ku ko doon wuti rek téye ko def li ko neex yaay ki ko bëgg yow la jaar mu taxaw ndax kenn duñ ko wàññi dara yàlla nag moom liy réeral di nga jiite rek da ngay gis nit yàlla dimbali ko baaxi ko xëy na muy def waxtu juróomi noonu waaye nag ci biir waxtu juróomi yoonu xol bi setu ndaxte loolu julli ca iñaan julli bi dundal alxasadu yakulu quluba naas kama yakulu naas xatab yabisa alxasadu yakulu naas kama yakulu naas xatab yabisa iñaan boo ko xasee def mën a toog fexe ba def yiw ba yàlla def ko iñaan boo ko xasee def
da ngay yor feebar boo xam ne dootul wér day continuer mu lay dee moo tax bu fekkee ne da nga nekk jullit waroo ñaan waroo rëy waroo réew waroo di jëw waroo fen waroo ragal kenn ku dul yàlla waroo wéeru ci kenn ku dul yàlla waroo yaakaar kenn ku dul yàlla waroo dëgëniku ci kenn ku dul yàlla ndaxte boo xoolee nit ki nga xam dafa wéeru ci nit képp bañ yàlla yàgg coono rek ak fu mu mën a jaar coono day am ci jagina ak coono àndaale parce que dafa wéeru ci koo xam ne mënul dara xamul dara amul sañ-sañ amul doole te itam fa muy fa yàlla yéete yow du ko fekk ndax koo mën a wéeru bañ yàlla mu ngi yow ci àddina bii bu fekkee ne dugg nga ci bàmmeel xamul lañ la fay def yow lañ fay def du ko yëg kon nag li gën a leer wéeru ci yàlla rek yàlla mi nga xam ne moom mooy borom doole bi mooy dimbalee mooy yore boo wéeru ci yàlla nag te amoo dara te du des fii ci àddina loolu mooy jàmm ci àllaa ngay dem mooy mucc bu fekkee wéeru ci yàlla nag fii ci àddina ñàkk nga jàmm àllaa nga ñàkk jàmm moo tax wéeru ci yàlla mooy li nga xam ne képp ku mën a am chance loolu nga war a def kon nag ku bëgg a am chance da ngay xalaat sa borom bi nga xam ne moo la bindoon parce que noo mën a mel bay tiitaroo ak noo mën a mel ba fàtte yàlla la bu dee taar bi yàlla la bu dee jàmm bi yàlla la bu dee wërsëg bi yàlla la te itam loolu defe naa nit ku dem ba xalaat moom daf ko fàtte itam li nga xam ne yow amoo xalaat parce que yàlla moom noo mën a demee faw nga dellu ci suuf loo taaru yeneen da lay dugal ci suuf def ci yow suul la def ko suul ci sa kaw yàlla ubbi asamaan ba pare réglé loolu bari xam-xam nit da lay dugal ci suuf naka suuf si ko ndaxte moom rek mooy li nga xam ne bii kenn mënul mel ni moom te moom rek gis nañu mel moom rek moom du mu dee dañ ko gas suuf dugal ko ci suuf ba pare rek te moom rek bokk la ñun ndaxte kenn du ko rek moom rek moom kenn du ko rek kenn du ko laaj moo tax mu tudd mu taayoo ci naan moo nag nag moom nekk na ki nga xam ne fi nit ñi rawante ak nit ñi mooy moo ne ndaxte mën ngay julli mën ngay woor mën ngay jënd asaka mën ngay def màkk mën ngay def lu nekk waaye nag xool bi moom bu fekkee ne bëggul moom nag moom kooku moom àjjana dama la waxul sax da nga koy dugg waaye da nga koy romb doo ko dugg yaa ngi sama ba pare parce que bu fekkee ne Mohamed moom xol bi sa xol ñëw ci Mohamed moom bu ñu tuddee Mohamed sa xol du neex yàlla sax bu ñu ko tuddee nga kontaan waaye Mohamed doo kontaan yow yaa ci safaan ba la ngay dee moom parce que bañ a ko réew parce que bët bi lay xooloo leeru Mohamed la li lay déggloo leeru Mohamed la liy dundal der bi yaram bi leeru Mohamed la li lay tax ngay xalaat même bu nit waxee nga xalaat di ko tontu leeru Mohamed la même rajo bii li muy jël sax leeru Mohamed la mais bu fekkee ne daal doom Mohamed la yooyu tax yàlla dafa dox bu fekkee ne taw bi ñëw na mu am nawet bu baax leeru Mohamed la jant li mu tàngee ñu tàggat ko ba du lakk nit leer dara ngay Mohamed kon kooku ak mu nit loo bon ba am ne bon bi sax mu ngi génn nii nga di ko gis Mohamed moom maa koy doon kenn ak yàlla ku Mohamed jaralul nga kontaan jaralul la nga jooy keneen ku la jaralul nga jooy parce que fekk na du dëgg ci yow ndax Mohamed mooy ki nga la daal mooy premier fi ci yàlla yàlla ne wa maa aataakum rasul fa xuuzu wa maa nahaakum anhu fantahuu nit lu mu mën di mel ak njort lañ lay dogal bu fekkee ne mën nga am chance fii ci àddina bëgg am chance àllaaxira jàppal moom rek mu nekk sa git bu fekkee ne bëgg nga am jàmm bëgg am mu ci toppal li yàlla wax julli juróom suba tisbaar takkusaan timis gee kenn mënu ci yóbbaale kenn parce que mu ngi mel ni ngay liggéey di denc ñii kii di liggéey yow nga ubbi compte ci banque yow ubbi compte ci banque ba benn yoon nga daal di fexe ba am carte sec nga dem ci banque di fay am nga ne mënul ne loolu affaire yàlla la yàlla rek dafa wax ne Mohamed qul haqqu min rabbikum faman shaa'a falyu'min faman shaa'a falyakfur waxal dëgg bi mën a sant ku mu neex nga ku mu neex nga wér inna ahkamna lisaani naar ak biir ndaxte yàlla nee na ñi nga xam ne nit dañoo nekk ñoo xam ne ñii yàlla bindewu leen ci àjjana ñooñu mënuñu fexe ba dégg tur yàlla kontaan ñi nga xam ne yàlla bindewu leen ci àjjana ñooñu mënuñoo fexe ba dégg tur Muhammad kontaan lu dul dañuy dégg toog wala tur keneen nit rek kontaan waaye tur moom mënuñu kontaan parce que yàlla itam moo demee noonu
na ma fay du la xëytal waaye man li ko nag mooy directement ko se man jël ko fenn Mohamed daal mooy ki nga xam ne waxuma ne da kenn jàpp ci Mohamed directement man nag ci Mohamed directement ba àddina bi tout jàppoon ci teewal Mohamed mooy directement te di sama borom sama borom la ni yàlla nee sama borom noonu laa ko defe borom yàlla ak Mohamed ñoom ñooy premier priorité ci man maa ngi ñaan yàlla itam lépp lu métti lu gën a métti dama ko yàlla def te bu ma génn ci yàlla ak Mohamed lépp lu gën a neex itam moo war ko am ma génn ci ñoom du ma ko am man loolu laay ñaan bu ma daree jàll benn minute ndaxte minute sax sori na benn seconde sori na benn tiers nag boo demee niñ koy war a calculer menax moo ko gën a baax ndax menax xamal bi rek yàlla mën na ci am menax noonu la def ni yàlla daa rek moo raw menax lu toll loolu nag yàlla moo sama xol génn ci Mohamed ak yàlla ndaxte bëgg Mohamed te lu pour boo amul xaalis doo bëgg Mohamed wala boo amul tur waroo bëgg Mohamed wala boo amul jàmm waroo bëgg Mohamed moom bëgg ko chance la yow mi ko bëgg waaye du chance Mohamed bëgg yàlla yi chance la yow mi ko bëgg waaye du chance yàlla kon bëgg yàlla bëgg Mohamed ku ci jàpp mënoo ne kenn du la bañ mënoo ne kenn du la ñëpp lay bëgg waaye yow na nga seet bëgg bi rek yow na nga seet daal sa chance parce que yàlla defe naa ne kenn mënu la wër bañ yuuri ba doo dee amul noonu bi waaw lu mënoo wër mënoo yuuri faaw nga dugg ci pàmmel ne dama la def wóor moo gën a wóor ku mu neex nag faman saafal yow mi faman saafal yëpp ko ku mu neex nu doom def na neex waaye yàlla daal moom nguuram du dellu ginnaaw moom lay nguuram du dellu ginnaaw parce que moom nag nguur lay am nguur la am fii ci àddina nguur lay am nag si àllaaxira ndaxte moo tax yàlla tudde ko saahibul sultaan saahibul taali saahibul daraja saahibul fadal saahibul basir moom tur boobu yi ko yàlla tuddee dootu ko tudde kenn ay na ne yéen mooy ki nga xam ne kii mooy duggageen te kenn du ko laaj moom nag boobu nag moo jar a jàppante ni parce que koo jàppanteel pour àddina nii rek du ngeen tàggoo te di ngeen di tàggoo te du ngeen sori ndaxte da ngay soxla ci moom di ko mën wala nga soxla ci moom day dem dootu ko mën ndaxte fi mu ne wala bu la nee loo soxla taaj ma bu daf ko wax loolu rek waaye du ko mën loolu yàlla sax du ko defal nit yàlla dafa wax ne addumoo ni àq jiwo lakum maa indakum yanfadu wa maa inda lay baax indaka maa ta'ataani wa maa ta'ataani fa xafullah na ngeen ma ñaan li ngeen bëgg ma may leen li ngeen yor day jeex li mu yor du jeex waaye nag yàlla du pour loo ko ñaan rek mu defale la noonu ndax nee indaka maa ta'ataani wa maa ta'ataani fa xafullah yàlla di nga sa bët di la métti nga ñaan ko bët di sedd fekk bu bët di seddee musiba lay dikk ci yow mu gën a métti bopp bët bi ba pare arrêté nag li la la war yàlla noonu lay bu ko defee rek da nga naan ñaan bi nanguwul ak yoon moo tax ñaan moom kenn mënu ci jiitu yàlla yàlla nee na bu ngeen ma ñaanee damay segg li baax ma def ko bàyyi li bon du ma leen ko indi waaye nag pour jullit nekk damay ñaan jullit bi tayee ci ñaan xamul yàlla jullit moom dafa faat mu toll ñaan yàlla jullit bi tayee ci jaamu yàlla itam nga xam ne bu guddee da ngay nelaw ba nu la neexee foo toog it defe ne yow yaa ngi àjjana ci saase kooku amul xel parce que bala ñu lay wax ne sëriñ bi ba ngay wuyu da ngay dem àjjana ba pare ba toog bala ñu lay wax nit ku mën a jaamu yàlla la da ngay dem bala ngay nangu da ngay dem àjjana ba pare bala ñu lay wax ku ragal yàlla nga nangu da ngay dem àjjana ba pare waaye fii ñu ne nii jógaguñu fi dafa mel ni guddi ba setee fu mu neex nag nga naaw ñu ne la sëriñ bi wala ku ragal yàlla rek da ngay waaw tëdd waaye wóorul ku dee daan ba dem àjjana ba toog nga xam ne nag dootoo génn daan fi yàlla du waay nga xam ne yaa ngi àjjana lii daal ku ne war a profité ndaxte xaalis bari loolu denc lu bari kenn dindi ko ci banque ñu ne denc li ngay denc doy na kon nag denc ko sa denc noonu la allah demet ndax lu bari wet dana jëriñ dara allah rek itam loo jaamu lu bari ya moom mënoo jaamu ne la nga denc ko ci àjjana yàlla koy neex rek mu may la kër ni ko neexee àjjana kenn mënu ko jël même jàmm sax kenn mënu ko jël jàmm bi li yàlla defal sax jar na jaamu yàlla waxtu ba daal nañ bët bi fu la neexoon te bët bu yàqoo docteur mënu ci dara loxo bu dogee docteur mënu ci dara tànk bu dogee docteur mënu ci dara sa doom bu feebaree wala say bët bii docteur mënu ci dara docteur bi moom bu mënoon dara du dee kon nag ki mën dara mooy yàlla donc ku dul yàlla keneen mënu ku dul yonent bi yàlla yoru rusul kenn ku dul yor ndaxte moom loo mën a ñaan boo jaaree ci moom yàlla gaaw loo mën a bëgg boo jaaree ci moom yàlla gaaw boo gisee
sonn bekkoor kii dafa bàyyi Muhammad bàyyi yàlla wéeru ci keneen boo bàyyee Muhammad bàyyi yàlla wéeru ci keneen nag sa xol dafay wow dafay dee doo bëgg dégg sax kuy tudd tur yàlla boo dégg bu tudd tur yàlla sa xol dafay wow ba mel ni dañ koy dogal kooku nag xam nga kooku musiba la ba yàlla bi saxal ne deewu la parce que ki nga xam ne bu déggee tur yi boo xam ne xolam ba ci day wow bu déggee tur yàlla ba ci wow bu déggee alxuraan ba ci yow bu déggee ati ba ci kaw waaye bu déggee turu keneen ñu waxu di jooy boobu xam nga ne xol bi dafa dee dafa wow parce que léegi ka mu dégg turam bay jooy te ki nga xam ne moo ko mën a jooy mënul tax mu jooy kooku moom dafa lañ moom dafa dee mu ngi mel ni yow sa baay ci boppam kontaanoo ci yërëmoo ko bëggoo ko doo ko dimbali ba pare doo daw service am waaye keneen ngay daw service am sa baay bu la defal ne nga bañ boo bëgg a dem fu la neex jëm bu la teree nga bañ boo koy ngay jox ko benn loxo te boo ñëwee keneen jox ko ñaar loxo bu toogee ci kaw nga toog ci kaw te bu dee keneen da ngay suba ci kaw kooku dafa mel ni da nga dee ba pare ndax fan nga war a jaar jaaroo loolu daal di gëmee ku nekk nag yàlla wane la fan nga war a jaar boo ko may doon rek da ngay am affaire yàlla ci jamono bi nag kooku nekk nga def doo def waaye daal bu wér gi dul taw mooy yàlla ci daal ngeen yéeyoon nag ba tax nga tey ci biir buum bi mooy moom amul keneen moom nag moom mooy premier privé mooy baabu laay mooy buntu yàlla mooy baabu jànn mooy bu tàgg mooy baabu taw ba ci ku jaar ci moom ni sa suuf bi di dem mooy rasul rahmati mooy yéen bi nga xam ne ku jaar ci mu yàlla du yéen kon nag moom nag kooku moo ñu dimbalee lii parce que bi nga xam ne ñoo wax dañuy am doom ji nekk ci àddina di leen di neexul yàlla doo ci mën dara man nag sama doom sama jabar sama xarit yàllaa ma ko gën a ak yore man aw ma xarit aw ma doom aw ma xarit kenn yàlla boo nekkee ci boo bëggee Muhammad bëgg naa la boo bëggee yàlla bëgg naa la boo defee li leen yàlla yore bëgg naa la boo ko defoon nag aw ma yu gën a fees boo may jox fii ba Dakar ba fa Màkka sax bëgguma parce que du ma fi dem damay indi musiba foofu laa teeti du ma ko dellu ginnaaw yàlla mooy sama buur moom nag mooy sama premier ci wasila ci moom laa jàpp du ma seet keneen amul keneen ku ma seet moom nag directement lu ma bëgg a def damay xool ci hadis lu ma wax loolu laay def wala ma xool ci alxuraan lu ma wax loolu laay def amul beneen affaire nag bu may def dul boobu samay doom yi loolu laa leen di sant ku ci juural bari tam ma taxaw seetaan la ci sa affaire aw ma xarit aw ma bopp aw ma kenn yàlla wax na jeex ku bëgg nga ànd ak man ku bëgg fa ma saafara yow fa ma saafara yow moo ñu tax ñu dimbalee ñu nii ndaxte ñoom bu ñu toogee ànd ak man ci loolu moo leen dimbalee lii parce que xale bu toogee liggéey yu demul dara am jabar yi ni koy juddoo di ko defal lépp mu amaan gerte ñu defal ko lépp loolu moo mel ne yàlla tax parce que bu dul woon loolu am na xale yoo xam ne ñu ngi liggéey sax mun ñoom loolu kon loolu jàpp ci yàlla yi rek mooy nga xam ne mooy dimbali ñu bu ñu mooy wala loolu tam ñoom duñu mën a am jabar parce que amuñu xaalis waxuma nag am jabar doo joxe départ doo joxe dara boo gerte de doo joxe dara loolu moom la yàlla rek ko mën a moo ko mën a def du man maa ko def moom la yàlla parce que ñoo jar a jàpp kon nag ñu ngi sant yàlla li nga xam ne moo ñu dimbali jiite ñu ba wan ñu boppam ba nga xam ne moom rek mooy suñu bopp ñu ngi santaat yàlla li nga xam ne moo ñu dimbali ba ñu wéeru ci Muhammad xam ne mooy ñoo ci saat bi ñu déglu. yéen ngeen di déglu ba ñu wax ci Muhammad kenn war a tooxaat nañu déglu Muhammad moom la yàlla bu ñu ko wax kenn warul wax dañoo war a déglu parce que kon du nit ñi lañu kontaan liñ kontaan mooy yàlla bi kon dañoo ñëw kon nag di gërëm yàlla ci turi Muhammad ak yoon nañu déglu ku ñëw pour yàlla da nga déglu koo xam ne yàlla tax nga di nga déglu ngeen bi rek konte wu parce que suñu fi wax nii moo ñu dimbali ñun ñëpp moo ñu dimbali kooku buñ ko wax kenn warul wax kon lu réer bi ñu wax yàlla même bu la sax li war a wax da nga war a noppi surtout fii nawet moom firus kenn bu ñu nee yàlla yore da ngay noppi wala nga génne amul rus nit ki buy wax boo ñor da ngaa war a dégg man nag yàlla daf ma yore dafa ñor kon ñu ngi sant yàlla